asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki jàkkaarloog ñun ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool di ñaanal baax Serigne Cheikh Fall jëmb mu yàgg fi xam ngeen ne tey nag ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci garage su Dakar fii ci Touba ngir rek li nga xamante ne bii waa daayira Zikrullah bi nga xam ne ñoo nekk ci kër Serigne Cheikh Fall jëmb di liggéey bu am solo di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ne saa su ne lañ ko baaxoo defee saa soo xamante ne bii rek ñu ngi dëgmal weeru tedd wu màgg wi di weeru koor ñu fas yéene bis bi nga xam moo doon séntu bu njëkk bi daje fii ci garage ngir fas yéene séntu weer wi ni nga xam ne noonu la ko sang ba Serigne Mouhamadou Fallilou Fall noonu la leen ko sante woon waaye saa su ne itam ñu ne fi ànd ak mbokki taalibe yi Serigne Modou Ndiaye Ngéejaan ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi ñu ne ci saa su ne di ko séntu tamit bu weer wi feeñee it comme nañ ko daan defee saa su ne rek muy togg ndog yi yóbbul ko ki nga xamante ne bii moo fi nekkal sunu yaakaar Cheikhul Khadim muy Cheikh Sidi Mokhtar di ñaan suñu borom yàggal ko fi ndaka jekk noonu itam la ko maam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di defee fii nga xamante ne mooy Touba ak Njaareem Daaru Xafoor ak li ko wër lépp rek fépp foo xam sëtub Cheikh Ibrahima ngi fa te Cheikh Ibrahima meññi sa wayjur incha allah fas yéene nga jëfe ndigal loolu nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine moo ko jotoon ci ku tedd ka Cheikhul Khadim sunu yaakaar di ko taxaw ba tey ji njaboot gi di ko taxaw xam ngeen ne noo ngi fii nag ci séntu bi incha allah kàddu yu am solo dina fi jëpp mbooleem mbokki taalib yi fi teew yëpp danañ fi jël kàddu ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi ñoo xam saa su ne Serigne Cheikh jëmb dana fi yebal délégation bu mat muy ay rakkam ak njabootam ñëpp danañ ko teewee waaye dañuy fas yéene rek incha allah ànd ak mbokki taalib yi ci liggéey bi te dellusiwaat. asidak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yàkkamte gu mu yàkkamte weeru koor ak xër gum ca xër moo taxoon mu def loolu nag moo ñu dal ñun Baye Fall yii di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yàkkamte gu nu yàkkamte weer wu tedd wii bëgg cee liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ca ndigal la ko Serigne Touba joxoon moo waral ñu taxaw fii di yuqamtiku ak a taxamtiku ngir mën a jot ci weer wu tedd woowu ba man cee jooxe ndigal lu tedd loolee Serigne Touba joxoon sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. ci biir loolu nag ñu xam ni dëgg-dëgg diinal islam mooy ak Baye Fall ndax fu nu fekk sunu borom wax fa muy lu mel ni ki julli. nga xam ni kenn ku ne xam na ni bokk na ci himaayatu diin yi nga xam ni dara gënu koo foor ci diine lislaam fu mu ko tuddee li ëpp teg na ca liggéey bii Baye Fall yi def bu ñu demee ci suratul baqara da ngay fekk fu sunu borom naan allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnaakum yunfiqun kon dafa wax ni ñi nga xam ne ñi ngi taxawal julli te ñu gëm suñu borom ci xaybu nee na ñooñee te ñu boole ca tam di dundale ci seen alal kon loolee mooy lii Baye Fall yi di def di ko waajal nii am na foo xam ne tam bu ñu demee dañuy dégg sunu borom di wax boole ca nag di fanaanee sikkar ba ñay jàng marax ba 2 heures du matin war a yeewu 5 heures du matin dem tool kenn du mën a nelaw sëñ taax tere leen loolee seenu xër taxut ñu ba ko sëñ saax ñëw fii ci Serigne Saliou xamal ko loolee Serigne bi woo leen ba ñu ñëw mu ne leen loolee sama bokki Baye Fall yay dunde di ko doxe ba ñu ma ko waaye nag ku nekk ak na nga yare sa njaboot damaa bëgg mbuub maa ngi mbale ma de lépp de ànd naa ci ndax lu ci ne day tax la ngeen di sàkku gën a gaaw kon roy leen ca lu baax la waaye nag fanaane sikkar sax ba nga xam ne dañ doon jàng marax ba xaaju guddi war a yow njël dem tool tee leen a nelaw loolee laa bëgg ngeen bokk am ku ca ne ton du ma tudd turam ne ko ñoo ngi koy jéggulu dem Mbàkke waaye loolu lépp de sopp Cheikh Rafal sëñ bi def ko jël mu jël kaalaam teg ca ne ko loolu de xaw ma nu ko nit de waxe sàllaaw de bàyyi Cheikh Ibra la ñuy wax wala maam Cheikh Ibra waaye jëmm ju toll noonu de xaw ma nu ñu koy tuddee te boole wuñ ca bàyyi mbaa maam waaw fii ci Laganit am na fi koo xam ni dafa duma gone te loolu sëriñ bi bañoon ko lool Baye Saliou Sow amaana mi ngi ci jotaay bi moo doonoon jëwriñu daaray Lagan sëñ bi toog gone ga ñëw di jooy sëñ Saliou ne ko looy jooy mu wax ko dóor sëñ bi woo ko mu ñëw naka la tàmbalee wax sëñ bi ne ko lu tax nga dóor ko mu ne barkeb sëñ Touba rek sëñ bi di ko dóor jël maraakisam di ko dóor Baye Sall ne muy giñ sëñ bi di dóor ba ma xam ni ngiñ gi muy giñ ci Serigne Touba moo tax mu di ko dóor ma ne ko baal ngiñ li nee na ba mu bàyyee ngiñ li sëñ bi ba ko ba mu ko bàyyee nee na ma sëñ bi dellu si Touba ab diir ma ñëw fi mu ne ma ana diw moomee sàllaaw de keroog li fekk mu doon tudd sëriñ bi di ca giñ du ma deñ di ko dóor daan na ko ndaxte ku tedd kooku dey ñi mën a tëb di ko tudd te dara du leen ca fekk mooy ku mel ne sama baay Cheikh Ibra ñoo ko sañ man ko te ñoom sax de sàllaaw duñ ko defee noonu waaw kon loolu lépp nag liñ ciy dégge mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mooy Serigne Touba
am na jëmm joo xam ne da caa waxoon lu juunu keroog boo ko Serigne Saliou di yedd dani ko damaa bëgg nga xam ne boo déggatee ñu di ko tudd jàppal ni ki ñuy wax mooy Serigne bi ngir nga noppalu ci maam Cheikh Ibra ngir nga xam fa nga ko war a teg buñ ko tuddee rek jàppal ni Sëñ Bamba la ciy tudd daraja jooju la ko si ko xam waaw. su ko defee ñu gën a fonk kon lii nga xam ni mooy tawféex jinu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina tànnal bi ñu ko laajee tam ne ko moom yonent bi kan mooy ki gën ci yéen dafa wax ni man atxama taam kan moo gën xiyaarukum man atxama taam ki gën ci yéen mooy ki jël aw ñam di ko lele loolu ba tey génnut liggéey bii nga xam ni dañu di ko def sax waaye nag ci biir weeru koor wii ñu dëgmal ca la rawe fenn fu ne nit dana la fa romb bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak buntu kër gu mu mën a bàyyi koo nag waaw loola moom lu mu ci man di doon rek nañu xam ni liggéeyam ba moo barkeel ba buntu kër yi yaatu fu ne ñu ko fay defee waaye mooy benn liggéey boobee boo demee ci kër sëñ Cheikh Jëmb Fall dem ci kër sëñ Modou Ablaye foo fi dugg rek loolee mooy benn liggéey bi rek lépp ña ngi koy def ci ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall te Serigne Cheikh Jëmb Fall mooy ki ko fi nekke kon ñi ngi siyaare Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ni moo fi teewe jëmmi suñu maam Cheikh Ibrahima Fall jooju an bañ am na lu amoon ca daara ja ca daaray Touba Belal sëñ Taax Silla wàcc na liggéey yal na ko yàlla jéggal te tabal ko àjjana moo doonoon jëwriñ asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tey di sént bu jëkk suñ tàmbali xool leen ko su weer wi feeñee gan boobu du ndékki du añ waaye day reer waaye reer ba ku def firtin mbaa tànk ma sëñ bu sa géttu sawara yóbbu kaajal te ngoon nii mu def weer wi feeñ tey jii noonu la weer wi feeñ woon te yooyu jaba Cheikh Fall tànn loo xam ne yaar mbay fu waay taxaw nag geesu morom ma laaj ko la mu yor bu jox ko ndax li ñu yor moomuñu ko suñ tool yi ko dénk alal ba ku indi dërëm mbaa tànk ñu si géttu sawara yóbbu àjjana kenn la wax ne ku fukk waaw borom bitig du jar boromay jar waaw France neexut ka fay damay neex am déet waaw ñoom la dañoo jar ba noppi dinu jaay te jaay gi weesul lan koo fi seen muy taxawaaloo ko wax sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall la ko amal intérêt waaye amaluñ sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall intérêt amaluñ ko dara fekk nañu mu noppi ba noppi moo tax Cheikh Ibra Fall ni Baye Mor Ndiaye tomb del ne Cheikh Ibra Fall ne murit bu addiyaam woom day yàqule jongo ma ju màggale ci kër day yàqule commerçant bu bëri la xaalis day yàqule fonctionnaire bu riis day yàqule ñu ne ko Fall lu tax mun fonctionnaire bi du wëkk chef doomam du wëkk chef du wëkk jabari chef bu retraité ñu dàq ko moom doom ji loolu la lekk ci wenn weer doy la nga da koy lekk par yetti weer xam ngay da nga torox jigéen ju màggale ji France ji Amérique Espagne ak Maroc weeru koor teru ñu ni seen bàyyi lu ngeen ko jox mu lekk ko wala mu takk ko jonga ba téye leen seen yëf ñu téye yëf yi te mu ñëbi ñu ne ko da ngay togg nuy togg mbaa dootoo aye mu dem ci nit gi bu demee genn matt xaañ ko mu naa dañ may nattu li mu nottoon lañ koy nottee borom addiyo juwaam ji day defe ne bu xëyut sëñ Fallu Fallam sëñ mu demit du naan café wala du sol bu wala dawal oto te moom noppi na ndax suñu laa dane ko jaboot raw doom ja raw na la ku xam tànki jaboot juy dox mu dëng dalaa féete ca kanam waaye koo féete ci ginnaaw mënta xam sa tànk yu dëng boo xëyee sëñ bi mu jekk boo ko xëyul mu jekk te sam xëy ci ngay jekke yow koo dégg mu ne du ma taalibeeb gune doon malaatab gune waaw koo dégg mu ne du ma toon taalibeeb gune doon malaatab gune jànnatoo ngi nii ndaamaatoo ngi nii killi jaa ngi nii koo dégg mu bàyyi fi sëñ Fallu Fall sëñ Moussa Fall sëñ Moussa Fall mu sëñ Fallu Fall mu sëñ mu damit bàyyi fi sëñ Ndiaye Mbeng bàyyi fi Cheikh yi ak sëñ Assane mi toog ak Cheikh yi fi ak sëriñ si koo dégg mu bako fi ba ne ay gune lañu buñ demee ndaamaatu wala ñu dem jannatu wala dem ci hôpital yëpp rek daal di doon malaatab gune gu taxaw di sawara wala muy posen ngàbb posen fanaan ci posen fanaan ya bàkkaar fi nga nëbb say doom ak sa jabar nga la paa ñu tekkil sa tubéy nga tekki li la yàlla sant nga lànk ba ñu nas la posen de posen ne la yetti kudd mbaa yaari kudd bu ko weesoote nga ne sa docteur ma tere te yàlla tere na nga lànk xam ngay musiba am salaamaaleykum wa rahmatullah waaye ci turu jëwriñi sëñ Abdourahmane Ndaam Fall sëñ Ndaam Abdourahmane Fall
moom Daaru Xafoor Rahim. mu yebal fi Sëriñ Asan. nee mu yebal si fi nag Sëriñ Asan. boole ko rakkam. boole ko ay rakkam. ci bis bi ñu tudde woon maam Saliou Fall. ci bis bii nga xam ne ñu tudde woon ko maam Saliou Fall. muy loo xam ne li ngeen ci wax doy na sëkk. nga xam ne li ngeen ci wax moom doy na sëkk. daf di aada yi murit mooy. daf di aada yi murit nag mooy. bu sëriñ bi teewee. bu sëriñ bi teewee. dañuy bëgg dégg kàddoom. dañuy bëgg a jël kàddoom. wala kàddu ku bàyyi ko ci moom. wala kàddu ku bàyyi ko ci moom. ndax li ñuy wax ci dem àjjana li muy neex neex. ndax li muy wax kat ci dem àjjana li muy neex neex. gis yàlla ko tax na. nee gis yàlla nag moo ko dàq. kàddu sëriñ bi noonu la mel ci murit yi. nee kàddu sëriñ bi it noonu rek la mel ci murit yi. kàddu gi moom du kàddu sëriñ bi waaye kàddu kook sëriñ bi. nee kàddu yi moom du kàddu sëriñ bi waaye kàddu kook sëriñ bee. sëriñ Mën Njaay ngi jaan. sëriñ Mën Njaay ngi jaan. yaag daayira Sikurulahi bu Serigne Fall bii. yaag daayira Sikurulahi bu maam Cheikh Ibrahima Fall bii. nga xam ne kàddu gi dañ ko jële woon ci jëriñam ja. nga xam ne kàddu gi da ngeen koo jële woon ca jëriñam ja. muy sëriñ Mamadou Falilou Fall. muy sëriñ Mouhamadou Falilou Fall. suñu borom dolli ko ay ngërëm. noo ngi ñaan suñu borom dolli ko ay ngërëm. yéen a ko laajoon ban jox leen bis bi. yéen kat yéen a ko laajoon bañ jox leen bis bi. muy gàttanu weer wi. muy gàttanu nag weer wi. di séenu ko. di séentu ko. bokk na ci li dàq ci ay séenoo nag. bokk na li dàq ci aji séenoo nag. mooy mu séen la doon séenu. mooy lam doon séentu mu far ko séen. kon mel na leen bëggoon xam nañu ko. kon mel na ne leen bëggoon moom am nañ ko. séen nañ weer bi wér-wér. séen nañ nag weer wi moom bu wér-wér. di fàttali nag. sëriñ bi nag moom dinu fàttali. te daggi boppam te dina daggi. di dagge boppam ba noppi dinu daggiwaat. nga xam ne liggéey bii nu sóobu. nga xam ne liggéey bii nu sóobu. di weeru koor wi. di weeru koor wi. ñun bu sunu yoon nekk ci fekkee déwén. nun day bu sunu yoon nekk ci fekkee déwén. leen xam lépp. leen xam lépp. nan ko def ci weer wii. nan ko def ci weer wii. loolu li wax si loolu. loolu. ëpp na loola. ëpp na loola. kon dellu gannaaw mukk. kon du deltu gannaaw mukk. kon sëñ bi nee na. kon sëriñ bi nee na. mag ñi dénk nag ci gàttal. mi ngi nuy dénk nag ci gàttal. liggéey bi ci kanam. liggéey bi ci kanam. noonu ko daan fonke. nan ko daan fonke. nan ko fonke nu ko raw. nan ko gën a fonke nu ko raw. yar bi ak teggin yi. yar beeg teggin yi. ndogu yi ñu togg. ndogu yi ni togg. du sunna ci nun du sunna ci nun. farata la. farata la. joo xam ne. joo xam ne. doonut lu ñu damoo. doonut lu ñuy damoo. day ndigal lu jooy Sëriñ Tuubaa. day ndigal loo xam ne ci Sëriñ Tuubaa jógee. ñëw ci sunu biir. ñëw ci sunu biir. kon nag ñi nga xam ne ñooy liggéey liggéey bi. kon ñiy liggéey liggéey bi. sëñ bi daa bëgg. sëriñ bi dafa bëgg. ñaar suñu tolloolee xalal. ñaar bu ñu tolloolee alal. ka gën a rafet li mu ëpp. ka gën a rafet la rek moo ëppale. liggéey bi lu mu gën a rafet rek. liggéey bi lu mu gën a rafet la rek. ak nu mu gën a rafete. ak nu mu gën a rafete. moo gën ci ñun ñu koy liggéey. moo gën ci ñi koy liggéey. moo gënal kan koy liggéey. moo gënal it kañ koy liggéeyal. nan ci boole ay ber. nañ ci boole ab yar. ak teggin. ak i teggin. te di ko sellal nag. te di ko sellal nag. loolu la suñu bëgg di ko def. loolu la sëñ bi bëggoon di ko def. fowul. fowul. foluwul. foluwut. kon nga xam ne la Cheikh Rafal am ci Sëriñ Tuubaa mii. ku ne xam ne la Cheikh dafa am Sëriñ Tuubaa mii. foo ko may. foo mënu koo maye. dëgg gu wér ci ngir ci la ne. dëgg gu wér cëng ca la nekk. ba xam la mu bëgg rek. ba am la mu bëgg rek. kon nu itam. kon nu itam. sëñ baa ngi dénk loolu boppam. sëñ baa ngi dénk loolu boppam. dina ko dénk. dinu ko dénk. góor ñi jigéen ñi. góor ñi ak jigéen ñi. mag ñee ndaw ñi. mag ñi ak ndaw ñi. nan tàmbalee liggéey bi rek ci. nan tàmbali liggéey bi ci. code mi waddu soog a liggéey liggéey. code mi ni waddu soog a liggéey bi. na dëppoo li liggéey baaxoo. na dëppoo ni liggéey bi baaxoo rek. ci góor ñi. ci góor ñi. ak jigéen ñi. ak jigéen ñi. te yéeneente jàmm nag. te yéenante nag jàmm. kenn ku ci nekk. kenn ku ci ne. na def moroomam. na def moroomam. mu gënal ko jëm boppam. mu gënal ko jëmi boppam. te xam ni. te xam ne. xale sëñ bi. alal sëñ bee. li sëñ bi yor lépp. li sëñ bi yor lépp. murid yi ci gënal sëñ bi. murid yee ci gënal sëriñ bi. ndax lu dul murid rek. ndax lu dul murid rek. fii lay yem ak sëñ bi ci àdduna. fii lay yem ak sëñ bi ci àdduna. bu ëllëgee. boo liggéey. nun murid dong la sëñ bi àndal. nun murid dong la sëñ bi àndal. kon nag. ne kon nag. boo bëggee am ngërëmul sàmm. boo bëggee am ngërëmal sàmm. tey defar. tey defar. day tàmbalee ca naw gën a yaafu si nag. da ngay tàmbalee ca nag wa gën a yaafus ca nag ya. naa waa nga xam ne bu tëddee. nag ba nga xam ne bu tëddee. du mën a yëkkati boppam. du mën a yëkkati boppam. biir ba day daw muy saar. biir bay daw muy saar. la muy néew néew doole. la muy néew néew doole. ca la yittee sàmm ba ëppee. ca la yitte sàmm ba ëppee. ndax guddi gi. ndax guddi gi. dana dem ca moom ay yoon. dana dem ci moom ay yoon. bu fajaree. bu fajaree. day daw jàpp ci sayu genn. day daw jàpp ca sayu geen wa. ndax bëgg koo dimbali mu jóg. ndax bëgg koo dimbali mu jóg. loolu nag mooy murid yi. nee loolu nag mooy murid yi. boo bëggee am ngërëmul sëñ bi. boo bëggee am ngërëmal sëriñ bi. day tàmbalee ca murid bëgg bala gën a niru ko yaafus. da ngay tàmbali ca murid ba gën a nuru yaafus. donte way ñàkk la. donte way ñàkk la. wala muy ko wéradi. wala kuy wéradi. booy mënal mënal ko. booy mënal ko. booy xamal xamal ko. booy xamal ko. booy dimbali dimbali ko. booy dimbali ko. kon nag yéen itam. kon yéen itam. noonu murid yi. nun murid yi. sëñ baa ngi ni dénk loolu yi. sëñ baa ngi ni dénk loolu. xam na nan ko daan defee. xam ne nañ ko daan defee. fekke na ko yoon. fekke na koy yoon. noonee nag. noonee nag. moo yoon wa rek. moo yoon wa rek. lu ñu ci digal def ko. lu ñu ci digal nu def ko. lu ñu tere bàyyi ko. lu ñu tere nañ ko baax. sëñ bi daa wax ni. sëriñ bi daa wax ne.
booy dem ci banque ba. boo dee dem ca banque ba. di yóbbu sa alal. di yóbbu sa alal. boo sañoon. sab takkandeer sax du la wétti. sab takkandeer sax du la wettali. ndax bañ ko xam la nga fa am. ndax bañ ko xam la nga fa am. kon alal ji fab. kon alal ji fab. di ko yóbbu ci kër Serigne Touba. di ko yóbbu ci kër Serigne Touba. nañ ci boole ay yar. nañ ci jërul tëgg. jërul tëgg. jërul fo. jërul fo. fa Serigne Touba moom. fa Serigne Touba moom. kenn du fa am lu ànd ko yar. kenn du fa dox te ànd ko yar. kenn du fa am. kenn du fa am. lu làmboo ko yar. lu làmbawutu ko yar. ak i teggin. ak i teggin. jëf ji bari bari. li jëf ji bari bari. loolu dong la sëñ bi soxla. loolu dong la sëñ bi soxla. yar bi ak teggin yi. yar bi ak teggin yi. baa ngi koy dénk nag. sëñ baa ngi koy dénk nag. nan ko làmboo ba liggéey bi jeex. nan ko làmboo ba liggéey bi jeex. kaddu gi. mooy kaddu sëriñ bi. mooy kaddu sëriñ bi. li ñu doon wax lépp. li ñu doon wax lépp. moom lañ ko waxal. moom lañ ko waxal. sëñ Saliou. kaddu yu teggin yooyu wax. kaddu yu teggin yooyu mu doon wax. te lépp tege ci aw yoon. te lépp tegu ci yoon. sëñ Fallou dafa wax ne. àdduna moom tey rek la. ne àdduna moom tey rek la. ndax démb moom jàll na. ndax démb moom jàll na. suba ak seegul. te suba moom ak seegut. kon tey jii rek la. ne kon tey jii rek la. nan fexe ba tey rafet rek. kon nan fexe ba tey rafet rek. liggéey yi jàll yëpp mel na ko sëñ bëggee. liggéey yi jàlloon yëpp mel na ko sëñ bi bëggee. ñoo ngi ñaan suñu borom dool noo dimbali kon. noo ngi ñaan suñu borom dooli nu cee ngërëm kon. dool noo dimbali kon. ba bii liggéey itam. ba bii liggéey itam. liggéey bu nu ma sa fekkee rek. liggéey bu nu ma sa fekkee rek. am ca ngërëm. am ca ngërëm. mu mel nañ ko bëggee. mu mel nañ ko bëggee. na ko liggéey bi fooxo. na ko liggéey bii fooxo. kaddu gii. ne kaddu gii. jaaroon ci jëriñu si Cheikh Ibra Fall ja. jaaroon ci jëwriñ Cheikh Ibra Fall ja. nga xam ne ca la bàyyi ko. nga xam ne ca la bàyyi ko. ñëw ci jëwriñam ji fi nekk. ñëw ci jëwriñam jii fi nekk. ndax mbooloo lan waaye mbooloo suñu àndee na faw njiit am ci ñoom. ndax mbooloo lañ kat waaye mbooloo bu ñu àndee faw njiit am ci ñoom. wala dëgg du mën a ne ci ñoom. wala boog dëgg du mën a nekk ci ñoom. ki ñu def muy njiit li nag. ki ñu def muy njiit li nag. ni leen ko waxee woon léegi sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue. niñ ko waxee woon léegi rek sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue. sëñ Cheikh Cokke ngi ni toog. ndax sëriñ Cheikh Cokke ngi toog. fi lañ ko fekk. sëñ Mortala moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar. sëñ Mortala Fall moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar mi ngi nii toog. ak ci gàttal rek ak seen ak taalibe bi fi nekk di seen doom. ne ci gàttal rek daal ak taalibe bi fi nekk yépp ak seeni doom. day am kàddu goo xam ne moom soo ko waxee. ndax dafa am kàddu goo xam ne gii boo ko waxee. ci mbooloo murid. ci mbooloo murid. day mel ne matal nga ñëpp. day mel ne matale nga ñëpp. mooy bi ñu nee njaboot gi teew. bi ñu nee njaboot gi teew. Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. loolu ñëpp tàbbi nañ ci biir. nee loolu kat ñëpp tàbbi nañ ci biir. kon nag ci turu suñu kilifa yooyu. kon ci turu suñu kilifa yooyu. ñoo ngi xamal mbooloo mi doon wootee bis bi. ñoo ngi xamal mbooloo mi doon woote bés bi. jëwriñ ji di sëñ Mën Njaay ngi jaan. jëwriñ ji nag di sëñ Mën Njaay ngi jaan. ak ñi mu ko baaxoo àndal. ak ñam ko baaxoo àndal. sëñ bi nee na xolam seddati na guyu ci yéen. sëriñ bi nee ne xolam seddati na guyu ci yéen. gan day ka jóg di ko gàndu. ndax gan day ka jóg di ko gàttandu. ngir bëgg koo teral. ngir bëgg koo teral. ku ne xam ne kooku moom du ko xarab. ku ne xam na ne kooku de du ko xarab. kon gàttandu gi gàttandu weer wi. kon gàttandu gii ngeen gàttandu weer wi. leen ko defee mooy. leen ko defee moo di. di wane ni. fas nañu yéene. fas nañu yéene. ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi digle. ndigal lii nga xam ne moom la sëriñ bi digle. nu ànd ko moom. nu ànd ko moom. defal ko nu koy njortam. defal ko it nu kawee njortam. loolu bu dee aw jàng mokk na. nee bu loolu moom bu deew jàng mokk na. yàgg ngeen a taxaw bis bi lool. ndax yàgg ngeen a taxaw bis bi lool. waaye mel na nag. waaye mel na nag. yoon wi moom ni ñu ko baaxoo waxee rek. yoon wi niñ ko baaxoo waxee rek. dara yoon du dellu gannaaw. dara yoon wi du deltu gannaaw. ndax bis bu ne ñëw na fi nag. ndax bis bu ne ñëw na fi rek. waaye day mel ne bu tey bi moom àggu ci. waaye day mel ne bu tey bii nag ak seegu ci woon. waaye bu déwee nii itam. waaye bu déwee nii itam. suñu ko fekkee jàmm. buñ ko fekkee jàmm. nu ko raw lay amee rek. nu ko raw lay amee. jëf mbokk yi xam ngeen ne ñi ngi taxaw ak jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi muy Serigne Modou Ndiaye Ngédiane ñu ànd ak moom nag tey fas yéene rek mu yëkkati ay kàddu ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ndigal la luñ jëlee ci Serigne Modou Aminta Fall daan ko taxawu ba tey jii Serigne Cheikh Fall jëm mu ne fi yeesalaat leen ko ñu da ko taxawu tey. yàlla julli yonent bi alayhi salaatu wa salaam dañuy dellu di sant Serigne Touba Xaadim Rasoul di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall kon liggéey bii nga xamee sëñ bi dañ koo dénk. nu wawoon ci mboolem jullit yàlla yëpp rawat na murid yi rawat na mbokki Baay Faal yi nga xamante ne woote bi seenub cër la te xam ngeen ne woote bi moom santaane Serigne Touba la rek ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall te xam nga ne sëñ Mamour lépp lu Serigne Touba mas a sant sunu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall loola daf cay am mbégte te it gaaw ci jëfe ko. ay baati cant di ko jëmale ci mboolem ñu wuy soon bis bi. ak ñi nga xamante ne dégg nañ woote bi te jël seen jëf def ko ci ndax nun bi ñuy woote bis bi bisub sant la waaye bis la boo woote dañ ceen woote we ngir ci liggéeyal jaamu yàlla yi Seera Faal ci weeru koor ndax xam ngeen ne weeru koor li ci njabootu Seera Faal gi di financé ji xalal di ko yóbbu biir kër sëñ Touba kenn ku nekk xam na ne taux boobu bari na waaye nag ñu bëggantee boole julliti yàlla yëpp moo taxan nag at mu nekk bu ñu wootee séntu weer wi itam
di ci laaj addiye dongo yi ngir di ko dugal ci liggéey boobu ndax kenn ku nekk mën a jariñ ci santaane boobu nga xam ne Serigne Touba moo ko santoon maam Cheikh Ibra Fall te santaane bi di njariñ rek togg aw ñam nag di joxe Cheikh Ibra Fall maanaam laata Serigne Touba daan di ko sant nekkoon na daan ko jëfandikoo nde xam ngeen ne bi mu nekkee kees Serigne bi nekk njaareem daf daan togg ay ñam yu bëree bëri di ko teg ci saxaar gi muy ñëw njaareem ñu dem ba yàgg xam ne Cheikh Ibra Fall lii muy jëfal Serigne Touba dootu ko bàyyi kon jigéen Serigne bi mooy li gën moo tax mu yónnee ko ndaw ne ko Ibra Fall ne ko na ma ñëw wuyu bi mu ñëwee mu ne ko damaa bëgg nga toog kees ñëw fii njaareem jege ma ndax li nga may liggéeyal ak li nga may jox jigéen goo xëyee nii jege ma rek mooy li war moo tax Serigne bi daal di jóge kees nag toxu si njaareem ba ni mu ko sant nag liggéey weeru koor wi waaye la ko jiitu nag fekk na moom mu daan togg ay ñam di ko joxe ndax Cheikh Ibra Fall daa wax ne bisimilaay jàmm joxe ndab mooy tax a dabe moo tax lépp lu ma am rek dama koy togg aw ñam jox ko Serigne Touba mu séddaleel ma ko te Serigne Touba boo ko joxee ba lay séddale ba lépp du génn yàlla borom bi tabaraka wa taala ak yonent bi moo tax nag daara Sikru Laay jox leen bis bii nag ñu ànd ak julliti yàlla yëpp ànd ko seen sëriñ yi ànd ko njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp ngir nag bëgg julliti yàlla yëpp ñu mën koo jariñoo nag kon weer ñu tàmbali koy bisimilahi rahmaani rahim ni ñaan nag génn ko jeg alhamdulilahi rabbil alamina kon ñoo ngi sant mbokk jullit yi fi teewoon yëpp góor ak jigéen di ñaan ba sa borom nag yóbbuwaat nu ci déwén ak jàmm ndax Serigne Cheikh Jëmb Fall kat tey li mu wax di daa wax ne mbooloo moomu lépp lu ñu def day si nañ xam ne sama kàddu lañ ko defee lépp lu ñu jëfit nañ xam ne sama jëmm nga ca biir jëf joojee ndax mbooloo mi yàgg nañ ci man te ñooy sama waajuwaay ndax saa mag laa ko jëlee woon te man saa mag gi lépp lu ma fekkan mu samp ko lu may yokk lay doon waaye du doon lu may wàññi wa salaam. jërëjëf Serigne Modou Ndiaye Ngédiane jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne bi ñoom lañ àndaloon liggéey bu am solo bi muy séntu weeru koor ñu doon ko amal fii ci Touba ci garage kër Serigne Touba gi nekk ci garage bi xam ngeen ne at mu jot njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp fi la ñuy daje di ko taxawu xam ngeen ne ren nag ñi ngi ko dippe woon maam Salihu Fall mi nga xam ne moo toppoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ñu ngi koy liggéey ci l'islam di ko liggéey ci yoon wi waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall itam xam ngeen ne saa su ne ñi ngi taxawu njabootu Serigne bi comme ni nga xamante ne bii noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall den defee ci kanamu ko tedd ki Cheikhul Khadim sunu yaakaar kon suba moom lañ fas yéene tàmbali liggéey bi di ñaan yàlla ñi àgg ci jàmm ak salaam ko Serigne bi bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala